الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi noo ngi dellu si di sant borom bi subhanahu wa taala di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu si dëgg ku dul moom borom bi subhanahu wa taala di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam di ndawam di ko ñaanal yal na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci moom. ñu dellu si jotaay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di thalathatil usul di ñetti cosaan yi. ñu taxawoon fi borom téere bi rahimahullahu taala di waxee fa ida qiila laka mal usulu thalatha. al cheikh al mujaddid محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وخني فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. lii mooy bindu tey bi. lii nag nekk tàmbali bi nga xam ne ci la boroom téere bi di duggee carrément ci li ko tax a jóg ci téere bi, ndax noone la ko tuddee di ñetti cosaan yi. téere bi tudd ñetti cosaan yi. ñetti cosaan yi nag ci lay bëgg a dugg, ndax li jiitu woon aw laytaay la ak i njitlaay yoo xam ne yu ama am solo la, moo xam ci ñeenti masala yi jiitaloon ne jullit bu nekk daf ko war a xam, ak yeneen ñett yam sa teg ne wareef la ci jullit bu nekk moo xam góor la wala jigéen la mu xam ko. loolee njiitlaay la lu mënta ñàkk, ndax mooy bunt bi nga xam ne ci lañuy duggee nag ñëw ci mbir mu màgg mii nga xam ne moom moo tax boroom téere bi bind téere bi di ñetti cosaan yi. moo tax mu ne fa ida qiila laka, bu fekkee dañ laa laaj ne la mal usulu thalatha allati yajibu ala al insani maarifatuha, bu fekkee dañ laa laaj ne la waaw ñetti cosaan yi nga xam ne dafa war ci nit ku nekk mu xam ko, ana mooy lan, ana mooy yan cosaan. ñetti cosaan yi boroom téere bi di bëgg a wax fii ñetti cosaan la yoo xam ne dafa ëmb diine yépp. ci la diine di taxawee loo tax ñu tuddee ko ay cosaan, ndax al usul ci làmmiñu arab mbooloo la, benn ba la ñuy tuddee asl, maanaam jam'a la pluriel, benn bi di asl di mufrad. boroom xam-xam yi di ko xamle ci ne mooy loo xam ne mbir mu nekk ci kaw loolee lay tegu, dafay mel ni base, mel ni cosaan, fondation boo xam ne li ngay tabax ci kaw loolee nga koy tabax. loo tax ñu tuddee ko cosaan, comme ni ko borom bi subhanahu wa ta'ala waxee ci alquran alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba mu ne asluha thabit wa far'uha fi as-sama. yàlla subhanahu wa ta'ala di joxe misaal ci kàddu gu teey gi, kàddu gu sell gi di laa ilaha illa allah, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala. mu ne mi ngi mel ni garab goo xam ne cosaan la, dafa sax ci suuf, garab goo xam ne dafa sax ay reenam nekk ci biir suuf sax fa, waaye ay branche am carya di génne ay meññet ci kaw suuf, nit ñi di ci jëriñu. noonee la baatu laa ilaha illa allah mel di cosaan wu rëy rëy ci diine, ndax lépp luy texe jaam bi àdduna ak àllaaxira ci cosaan boobee lay bàyyeekoo, di wéetal gi muy wéetal boroomam ci di ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleek dara. kon loolee lañ jublu ci cosaan. bokk na ci liy tegtale am solo gi ñetti cosaan yi am solo xadis ba abu said al xudri radiyallahu taala anhu nettali, comme ni ko al imam muslim rahimahullahu taala solo mu di xadis bu wér.
Abu Saïd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka musa wax ni ya Aba Saïd man radiya billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin nabiyya wajabat lahu aljanna fa ajiba laha Abu Saïd fa qaala acidha alayya ya rasul allah fa faal alxadis. borom téere bi mu waxee fii ne buñ la laajee ana ñetti cosaan yooyu mooy yan mu ne fa qul na nga wax ni mooy xam gi jaam bi di xam boroomam, xam gi muy xam diineem, xam gi muy xam yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñetti cosaan yooyee la xadis Abu Saïd bi lambo, ndax ba ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxii ni yow Abu Saïd képp ku gërëm nangul yàlla subhanahu wa ta'ala mu di sa boroom nga di ko jaamu moom kese bañ koo bokkaaleeg dara, nangu lii di lislaam mu di sa diine mu doy la sëkk, nangu kii di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di sab yenente nga koy topp, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kookee day aljana ñeel na ko, kooku aljana ñeel na ko. Abu Saïd daal di yéemu ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, daal di koy wax ne waaw yow ki yàlla yónne ndax doo ko bamtu. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bamtu wax joojee ne ñetti yi ku gërëm daal di nangu yàlla subhanahu wa ta'ala di sa boroom nga di ko jaamu moom kese, nangu lii de diine lislaam mu di sa diine, nangul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu di sab yenente nga koy topp, aljana ñeel na la. kon ñetti cosaan yooyu màgg gi mu màgg moo tax borom téere bi wax fii ne dafa war ci kenn ku nekk mu xam ko, bu ko xamee ba noppi dal di koy jëfee la mu làmboo ci xam-xam. kon lii tegtal la ci ñu xam ne ñetti cosaan yu ama am solo la, comme ni ko al-allaama Ahmad an-Najmi rahimahullahu ta'ala waxee ci ba muy sara téere bi di thalathati al-usul mu ne wa hadhihi thalatha al-usul hiya allati yubna alayha ad-din kulli. mu ne ñetti cosaan yi ci lañuy tabax diine, mboolem luy diine ci ñetti cosaan yi la tabaxu. mu ne fala yadxulu al-abdu ila al-islam illa bi-shahadatayn, shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. jaam bi du dugg mukk ci lislaam lu dul ci ñaari baati seede yi, ñaari seede yi ñoo koy dugal ci lislaam, di seede gi muy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala, ak seede gi muy seede ne muhammad ndaw yàlla la, yàlla ko yónni. mu ne wala yuqbalu lahu adhan illa bi hatayn ash-shahadatayn, nodd gi ñuy nodd saa su ne ngir julli du wér mukk, kenn du ko nangul nit ki lu dul bu fekkee dafa làmboo ak ñaari baati seede yu màgg yi. wala tasihhu lahu salah illa bi hatayn ash-shahadatayn, julli du wér mukk lu dul ci kaw ñaari baati seede yii, nit ki di ko wax ci julli sa buy taaya. wala yus'alu fi qabrihi illa an rabbihi wa diinihi wa nabiyyihi, te jaam bi deesu ko laaj ci bàmmeel lu dul ñetti yi di boroomam subhanahu wa ta'ala ak diineem ak kii di yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. wala yus'alu yawma alqiyama inda alba'thi wannushur, la yus'alu illa an hadhihi al usul, ëllëg yawma alqiyamit bu dekkee kenn du ko laaj lu dul ñetti cosaan yi moom jaam bi lañ koy laaj. wala yuqbalu amaluhu illa biha, deesu nangu jëfam lu dul ci kaw ñetti cosaan yi la lalu. wala yathqulu mizanuhu illa biha, lii diisal balance am ëllëg yawmal qiyaama di peese kaay ba ñuy peese ay jëfam mooy ñetti cosaan yi ñoo koy diisal. wala yamurru ala siraati wa yanju min annaar, du jaar ci kaw siraat mukk ba jàll ko mucc ci sawara. wala yadxulul janna illa biha, dal di dugg aljana lu dul ci ñetti cosaan yii la jóge. mu ne wali hada fa innahu yanbaghi al-i'tinaa'u bi hadhihi al-usul ath-thalatha. moom al-Cheikh Ahmad
an-Najmi rahimahullahu taala di mufti al-Janub mu ne looloo waral nit ki war a jox yitte gu rëy ñetti cosaan yi wa taallumi biha jàng ko xam ko wa itqaani maarifatiha du yam ci jàng ko rek mais na ko jàng jàngin wu wér lépp lu si nekk ci sew-sew mu xam ko dal di koy xam-xamin mu wér li yakuna al abdu min annaajiina yawma alqiyaama wa billahi tawfiq mu ne ngir jaam bi mën a bokk ci ñuy mucc ëllëg yawma alqiyaama kon ñetti yi noonee lañu am solo kadalika qaala al allaama Saalih al Fawzaan xafidahu llahu taala mu ne limaada xassa hadihi al usul thalatha lu tax boroom téere bi daal di préciser désigner ñetti yi maanaam ne ñetti cosaan la yu am solo jullit bi war koo xam bal nit ku nekk war koo xam lan moo tax mu joxoñ ñetti cosaan yi daal di ko ci seppi mu ne li annaha hiya al asaasaat li diini l islaam mu ne ndax ñetti cosaan yi ñooy base ñooy cosaani diine lislaam wa li annaha hiya al masail allati yusalu anha al abd xiina yudaau fi qabri ndax mooy ñetti masala yi nga xam ne moom lañuy laaj jaam bi bis bu duggee bàmmeel nit ki buñ ko dencee lañ koy laaj mooy ñetti mbir yi comme ni ko Cheikh Ahmad waxee ci li weesu jaam bi deesu ko laaj leneen lum mënti nekkee fii ci kaw suuf lum mënti nekkee ci fii ci kaw suuf ak ku muy mën a déglu ak ku muy mën a topp na xam ne lañ koy laaj ci bàmmeelam mooy ñetti yii ba loolu moom moo waral mu war koo jox yitte ju rëy ne tey boo fi jóge woon nit ñi defar la yóbbu la suul la wan la ginnaaw ne warañ yow kese nga des ci bàmmeel yaag say jëf bu ñu ñëwee lañ malaaka yi bu ñu ñëwee lañ lay laaj mooy ñetti mbir yi kon ngelawaay bu la kenn nax ngelawaay jëfandikool sa xel dund gi bañ laa wor seytaane bañ laa wor bañ laa nax ay àndandoo bañ laa wor bañ laa nax nga xam li la war yow jullit nga taxaw si loolee la koy dëggal mooy xadiisu albara ibni azib mu di xadiis bu xaw a gudd waaye dinañ si jaar si ak tënk si wolof di xadiis boo xam ne dafa làmboo nit ki bu fekkee dafa nekk si jeexantalu dundam war a jëm àllaaxira ak wàccuwaayam si bàmmeel ak lañ koy njëkk a laaj di dëggal lii ñu wax fii nga xam ne mooy ñetti masala yi ñu koy laaj si bàmmeel al imaamu ahmad rahimahullahu taala solo xadis boobee ak ñeneen ñu bari si borom téere yi mu di xadis bu wér nettalin bi di nettali al imaamu ahmad al bara ibni azib di saxaabiyu bu mag radiyallahu taala anhu moom moo nettali mu ne xarajna maa annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi jinazati rajulin min al ansar mu ne dañoo mësa génn ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam doon robi kenn ku génnoon àdduna si waa ansaar yi dafa amoon ku faatu si saxaaba yi bokkoon si ansaar yi ñu koy robi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon si robba ñoom ñu ànd ak moom ñoom saxaaba yi albara nee na fantahayna ila al qabri biñ demee ba sa bàmmeel ba fañ ko war a denc wala ma yulxad lu jiitu ñu koy suul ñu teg néew bi fa jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog wa jalasna xawla ñun ñëpp ñu daal di toog daal di koy wër ka anna ala ruusina tayr ñu ne teg ba mel ni koo xam ne picc moo taxaw sa kaw bopp bëggoo yëngatu ngir picc ba naaw ñu ne tekk di déglu wa fi yadihi uudun yankutu fi l ard yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee mi ngi yoroon benn bant di ko jam ci suuf si fa rafaa ra'sahu fa qaal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teen xool ci kaw daal di ne ista'iidu billahi min adaabi alqabri marratayni aw thalatha mu ne muslu leen ci yàlla
mu musal leen ci mbugalum bàmmeel mu wax ko ñaari yoon wala ñett thumma qaal gannaa loole yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne inna al-abda al-mu'min idha kaana fi inqitaa'in min ad-dunya wa iqbaalin min al-aaxira mu ne jaam bi gëm yàlla day bu fekkee dafa nekk ci ay waxtoom yu mujj ci àdduna ngir génn ci àdduna gi daldi jublu li nga xam ne mooy alaaxira muy dee nit ki bu demee bay bëgg faatu nekk ci lalu sukuraat di sukuraat ngir génn àdduna jublul alaaxira nazala ilayhi malaa'ikatun min as-samaa biidul wujuh ka anna wujuhahum ash-shams mu ne ay malaaka dañuy wàcc jóge sa asamaan ay malaaka yoo xam ne dañoo ànd ak leer seen kanam yaa nga weex tàll mel ni jant malaaka yooye dañuy ñëw ngir teewee xew-xew bu màgg bii di waaj a xew muy jaam bii di waaj a génn àddina malaaka yooye maahum kafanun min akfaanil janna wa xanuutun min xanuutil janna malaaka yooye indaale ay càngaay yoo xam ne ñu ngi ko jëlee sa aljana ngir kookee di bëgg faatu ruuga bu génnee ci càngaay yooyee lañ koy def ak i gët ay parfum yoo xam ne ci parfum aljana yi la bokk xatta yajlisu minhu maddal basar malaaka yooyee bu ñu wàccee ci waajoojee di bëgg génn àdduna dañuy dal di toog fa moom ba moom bu xoolee wala boo xoolee ba fi sa bët yam lépp ay malaaka la ñu fees dell foofu dal di toog thumma yaji'u malakul mawt alayhi salaam bu loola amee nag malakul mawt moom mooy mujjee wàcc malakul mawt alayhi salaam dal di wàcc bu ñëwee xatta yajlisa inda ra'si moom ma ngay toog fa féeteeg bopp ba malakul mawt bu ñëwee moom ma ngay toog fa féeteeg bopp ba fa yaquul bu ñëwee lu muy wax ayyatuha an-nafsu at-tayyiba ukhriji ila maghfiratin min allahi wa ridwan yow ruugu sell yow ruugu teey gi génnal jëm ci sa njéggaluk boroom subhanahu wa ta'ala ak ngërëmam qaala fa taxruju tasiilu kama tasiilu al-qatra min fi as-siqaa mu ne malakul mawt bu waxee baat yooyee ruugi dafay daldi génnun wu yomb wu gaaw mel ni ndox mi boo koy sotti noonee muy mel boo jëlee ndab woo xam ne dafa am ndox nga koy sotti ndox mi noonu muy génnee di walangaan noonee la ruugi di génne fa ida axadaha lam yadacuha fi yadihi tarfata ayn xatta yaxuduha fa yajcaluha fi dalika alkafan wa fi dalika alxanuut mu ne bu ruugi génnee duñ ko bàyyi ci loxol malakul mawt sa saasa dañ koy daal di këf tarfatal ayna du ko am ñu daal di koy jël def ko ci càngaay yooyee ak gët yooyee ñu jëlee sa aljana daal di koy jël wa yaxruju minha ka atyabi nafxati miskin wujidat ala wajhi al ard mu ne ruugoogee mu say gilli di xeeñ parfum bi gën a neex misk yi gën a neex ci kaw suuf gët yi gën a neex ci kaw suuf mooy gillee ci ruugoogee di xeeñ lu neex qaal albara nee na fa yas'aduuna biha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu daal di koy jël ruugoogu daal di yéeg ak moom fala yamurruuna yani biha ala mala'in min almalaa'ika illa qaalu ma hadha ar-ruuhu at-tayyib malaaka yooye buñ jëlee ruuga yéeg ak moom di dem ci asamaan ya fu ñu romb rek malaaka yi dañuy daal di laajte waaw ruugu sell gi ruugu tee gi boroomam mooy kan fa yaquluuna fulaan ibnu fulaan bi axsani asmaa'ihi allati kaanu yusammuunaha biha fi dunya bu ko defee ñu tontu leen ne leen kii day ruug yi day boroomam mooy diw doomu diw diw doomu diw ci turam wi gënoon a rafet ci tur yi ñu ko daan woowee ci àdduna moom jaam bu baax boobee jaam boobee nga xam ne ku gëmoon yàlla la xatta yantahu biha ila samaa'i dunya
noonee la ñuy def di yéeg ba yegg fi nga xam ne mooy asamaani àddina asamaan bi gën a jege àdduna asamaan bi ñu gën a jege mu ne fa yastaftixuuna la ñu daldi sakku ak ubbi maanaam ñu ubbil leen ngir ñu mën a yéeg asamaan yi daldi dem fa yuftaxu lahum buñ leen ñu daldi leen di ubbil asamaan ñu daldi yéeg fa yushayyi'uhu min kulli samaa'in muqarrabuha ila samaa'i allati taliha asamaan suñu yegg rek malaaka ya fa nekk ñi gën a jege yàlla subhanahu wa ta'ala dañ koy gunge dañuy ànd ak ruugoogee ba beneen asamaan ba bàyyi koog ñooñee daldi dem hatta yuntaha bihi ila samaa'i sabi'a noone lañ koy gunge fuñu asamaan suñu dem rek ñooñee gunge ko malaaka ya fa nekk ba ñu yegg juróom ñaareelu asamaan fa yaqulu allah azza wa jal bu boobaa borom bi subhanahu wa ta'ala daldi wax ni uktubu kitaaba abdi fi illiyin wa a'iduhu ila al ard fa inni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra borom bi subhanahu wa ta'ala daldi wax ni sama jaam boobee day bind leen ko ci fi nga xam ne mooy illiyin bind leen ko ci ñi war a dem aljana waa illiyin bind leen ko foofee te ngeen delloo ruuga sa suuf ndax ci suuf laa leen bindee waaye ci suuf laa leen di delloo waaye ëllëgit fa la ñuy génnee ci biir suuf la ñu war a dekkee qaal mu daal di wax ni moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni fa tuaadu ruuxuhu fi jasadi bu ko defee ñu daal di delloo ruuga sa yaram wax maanaam nit ñi ci àdduna moom ba nit ki faatoo jël nañ ko daal di yóbbu daal di koy waajal daal di koy sang daal di koy jullee yóbbu ko sa armeel ya denc ko waaye ruuga moom mi demoon sa kaw asamaan dafay dellu siwaat ñu indiwaat ko ci yaram woowee mu war a dundaat moo tax mu ne fii fa tuaadu ruuxuhu fi jasadi ñu daldi delloo ruuga sa yaram wa fa yatihi malakaani fa yujlisaani bu boobaa ñaari malaaka ñoo koy dikkal daldi koy taaj fa yaqulaani la malaaka yooyee daldi koy ne man rabbuk ana kan mooy sa boroom bi maana kan nga doon jaamu bàyyi leen xel bii mooy cosaan bu njëkk bi boroom téere bi wax ne ku nekk daf ko war a xam fa yaqulu rabbi allah bu ko defee jaam boobee ki gëmoon yàlla daldi wax ne sama boroom day mooy yàlla subhanahu wa ta'ala ki ma doon jaamu mooy yàlla fa yaqulaani la maa diinuk bu ko defee ñu ne ko ana lan mooy sa diine fa yaqulu diini al islaam mu leen sama diine mooy lislaam fa yaqulaani la ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fiikum ñu daldi ko ne waaw kii ñu yónni woon ci yéen mooy kan di ko laaj kii di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñ jaar ci turwa dañ ko naan waaw kan lañ yónni woon ci yow fa yaqulu huwa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen kookee day mooy ki yàlla yónni di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulaani la wa ma ilmuk ko defee malaaka yi ne ko waaw ana lan nga xamoon yow ak lan nga daan def fa yaqul qara'tu kitaab allah fa amantu bihi wa saddaqt mu ne leen man day jàngoon naa téere yàlla bi subhanahu wa ta'ala di alquran ma gëm ko dëggal ko fa yunaadi munaadin fi sama ko defee mu daldi am ku woote ci asamaan fi leen féete kaw am ku woote muy asamaan an sadaqa abdi sama jaam boobee day wax na dëgg fa afrishuhu min aljanna kon neen ko defal ay tapi bàmmeelam boobee lalal leen ko ci lali aljana yi wa albisuhu min aljanna ngeen solal ko ci colkay waa aljana waftaxu lahu baaban ila aljanna ngeen ubbil ko ab buntu ci aljana jaam boobee
qaala fa yatihi min rawxiha wa tibiha bu ko defee foofee mu nekk ci bàmmeel ba lépp lu ne ci ay xéewali aljana ci xéewali aljana yi ak yu teey ya fa nekk dal di ko fekk foofee ci bàmmeel ba muy xéewlu sa bàmmeel ba moom jaam boobee wa yufsax lahu fi qabrihi madda basari ñu yaatalal ko bàmmeelam boobee ba fi bëtam yam nit ñi li ñuy gis ci bu ñu dencee néew bi mooy pax mañ ko gasal dal di ko fay dugal mu xat lool waaye jaam bi nga xam ne ku gëm yàlla subhanahu wa ta'ala dees koy yaatalal bàmmeelam ba fi bëtam yam xéewale di ko fa fekk di xéewale aljana yi qaala wa yati rajulun xasanul wajhi xasanu thiyaab bu loola amee am ku ko dikkal ci bàmmeel ba waajoo xam ne kanam gu rafet la yor maanaam ku rafet sol yére yu rafet di xeeñ lu neex tayyibu riix fa yaqulu abshir billadi yasurruk hada yawmuka alladi kunta tuwa'ad kookee dafay ñëw ngir bëggal ko di ko bégal naan ko na nga bég ci lépp loo xam ne lu la neex la rek dinga ko daj bis bii mooy bis bañ la doon dig ci àddina bis bañ la doon dig ne mooy bis bi ngay dajeek yàlla subhanahu wa ta'ala mooy bis bii tey fa yaqul lahu man ant ko defee waa ji laaj ko waaw yow yaay kan fa wajhuka al wajhu yaji'u bil xayr yow day sa kanam gi dafa mel ni kanamug yiw la yiw nga indaale fa yaqulu ana amaluka saalih mu naan ko man maay sa jëf ju sell sa jëf yu baax ya nga daan def mooy man mii fa yaqul bu ko defee jaam bi di wax rabbi aqimi saa xatta arja'a ila ahli wa maali bu ko defee jaam bi la muy wax ci bàmmeel mooy yow yàlla na àdduna tukki yàlla na àdduna tukki ngir mu mën a dem sa la mu gis ci ay xéewalam ci xéewali aljana yi ak fa mu war a jëm ci ay mbokkam ci aljana maanaam ñam war a dëkkal ci waa aljana ak la muy gis aljana loolee moo koy motiver ba muy ñaan yàlla na àdduna tukki yàlla na àdduna tukki donte ne mi ngi ak xéewul mi ngi xéewlu ci xéewali aljana yi ci bàmmeel ba waaye la mu gis aljana moo raw fuuf ba def bu ko defee dafay ñaan yàlla na àdduna tukki rabbi aqimi saa ngir mu mën a dem ci aljana ya kookee mbokki jullit yi mooy comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee jaam bi gëm yàlla mu daal di say teg ne qaala wa inna al abda al kaafir amma jaam bi nga xam ne dafa weddi woon yàlla subhanahu wa ta'ala ida kaana fi inqitaa'in min ad-dunya wa iqbaalin min al axira fekkee dafa nekk ci ay ërëm yu mujj ngir dogoo ak àdduna si maanaam génn àdduna jublu alaaxira maanaam nekk ci lalu sukuraat di waaj a génne àdduna nazala ilayhi min as-samaa moom it ay malaaka dinañ wàcc jóge asamaan suudul wujuh ay malaaka yoo xam ne seen kanam ya dañoo ñuul maahumul masuux indaale ay càngay yu ñagas yoo xam ne ruuga bu génnee ci càngay yooyee lañ koy dugal fa yajlisuuna minhu maddal basar ñu dal di toog ci waajoojee ba fi bëtam yam lépp ay malaaka la ñu ngi toog di xaar thumma yaji'u malakul mawt hatta yajlisa inda ra'si malakul mawt dal di wàcc moom it bu wàccee toog fa féeteeg bopp ba fa yaqulu ayyatuha an-nafsu al-khabiitha ukhruji ila sakhatin min allahi wa ghadab malakul mawt bu wàccee la muy wax mooy yow ruu gu bon gi génnal jëm ci sa sànjug boroom ak meram waliyadu billah malakul mawt bu waxee loolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa tufarraqu fi jasadi ruuga du bëgg a génn dafay dal di tasaaroo ci biir yaram wax na sa ñàpp fa yantazi'uha kama yuntaza'u as-safuud min as-suuf al-mabluul mu ne ruuga bu tasaaroo ci yaram wa bañ a génn ne sa ñàpp ñu koy xëcc comme boo jëloon am malaan moo xam ne coton la ñu tooyal ko nga
sànni ko ci garabi dég wala ay ndég nga koy xëcc noona mu ci jàppee noonee la ruugi di mel ci yaram wi bañ a génn comme ni ko aaya ba indee wan nazi'aat gharqa di malaaka yi nga xam ne ñooy xëcc ruugoogee ci xëccin wu dëgër ngir ruug a génn muy bañ bu génnee fa yaxuduha malakul mawt maanaam waa ji dafay daal di deeyin gu metti maanaam sukuraat naza fa yaxuduha mu daal di jël ruugoogee fa ida axadaha lam yadcuha fi yadihi tarfata ayn xatta yajcaluha fi tilka al musuux ruuga bu génnee malakul mawt daal di koy jël malaaka ya ñëwoon duñ ko bàyyeeg moom dañ koy daal di këf daal di koy dugal ci càngaay yu ñaaw yooyee càngaay yu ñagas yooyee ñu indaale woon jëlee ko sawara ci lañ koy dugal wa yaxruju minha ka antani riixi jiifatin wujidat ala wajhi al ard ruugoogee di gilli xet wi gën a bon ci medd yi gën a xeeñ aw xet ci kaw suuf ruugoogee xet googee lay gilli waliyadu billah fa yas'aduuna biha bu ko defee ñu yéeg ak moom fala yamurruuna biha ala mala'in min almalaika illa qaalu ma hadha ar-ruuhu al-xabiith buñ ko jëlee di dem di yéeg ànd ak moom fu ñu romb rek malaaka yi ñu romb rek ñu naan waaw ruugu bon gi moom mooy kan fa yaquluun fulaan ibnu fulaan bi aqbaxi asmaa'ihi allati kaana yusamma biha fi dunya bu ko defee ñu naan kii day mooy diw di doomi diw ci turam wi gën a bon turam wi gën a ñaaw ci tur yañ ko daan woowee ci àddina xatta yuntaha biha ila samaa'i dunya noonee la ñuy continuer ak moom ba yegg asamaani àddina muy asamaan bii gën ñoo jege fa yustaftaxu lahu fala yuftaxu lah malaaka yee bu ñu sàkkoo ngir ñu ubbil ko asamaan ngir ruuga jàll duñ ko tijjil thumma qaraa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu ñu bañee tijji asamaan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng aaya bi laa tufattaxu lahum abwaabu samaa wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat ci suurat al-A'raaf ñooy ñi nga xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala nee na duñ leen ubbil bunti asamaani te duñu dugg mukk aljana ludul bis bu gëleem duggee ci bani puso maanaam duñ dugg aljana ba fa waliyaadu billah mooy ki nga xam ne ni faatu na ci ak kéefër ki nga xam ne ni faatu na ci bokkaale kookee la yàlla subhanahu wa ta'ala dogu ne duñu dugg aljana mukk fa yaqulu allah azza wa jal bu ko defee borom bi subhanahu wa ta'ala daal di wax ni uktubu kitaabahu fi sijjiin fi l ardi sufla kookee day bind leen ko si waa sijjiin di safara sijjiin nga xam ne mi ngi si suuf fi gën a féete suuf si suuf foofee la féete kookee boole leen ko si waa sijjiin fa tutraxu ruuhu tarxa buñ ko bañee ubbil asamaan bu boobaa dañuy sànni ruuga tumma qara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng aaya bi wa man yushrik billah fa ka'annama xarra min as-samaa fa taxtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-riihu fi makaanin sahiiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di firi aaya bi maanaam si ruugi nii ñu koy sànnee mu ne képp ku bokkaale ak yàlla subhanahu wa ta'ala danga mel ni ku jóge sa kaw asamaan daal di xaw wi picc këf la mbaa nga daanu fu sori ngelaw gi yóbbu la si fu sori waliyaadu billah ruugoogee noonu lañ koy sànnee mu delloowaat si boroomam sa bàmmeel ba fa tuaadu ruuxuhu fi jasadi ko defee ñu delloo ruuga sa yaram wa yatihi malakaani fa yujlisaani ko defee ñaari malaaka daal di koy dikkal daal di koy taaj fa yaqulaani la ñi daal di koy wax ni man rabbuk laaj ko ana kan mooy sa boroom ñetti cosaan yi fa yaqulu haa laa adri bu ko defee yuuxu la fay nekkee naan haa xamuma fa yaqulaani la maa diinuk ko defee ñu laaj ko ana lan mooy sa diine fa yaqulu haa laa adri yuuxu la fay nekkee naan xawma
fa yaqulaani la ma hada arrajulu alladi bu'itha fiikum, waaw ana kan mooy kii nga xam ne si yéen lañ ko yónni woon mooy kan? fa yaqulu haa la adri. bu ko defee yuuxu la fay nekkee di yuuxu naan xamuma. loolu tax jaam bi war a xam, loolu tax jullit bi war a xam ñetti cosaan yi, war koo jàng comme ni ko borom téere bi waxee Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. kenn ku nekk war a xam ñetti cosaan yi, war koo jàng, war a xam la mu làmboo si xam-xam, war koo fas, war saa nekk si ak jëf lu jiitu dee di ko dikkal, balaa li dal kii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si commencement xadiis bi, si commencement xaaj bi ne wa amma al abdul kaafir, ki nga xam ne dafa weddi woon yàlla. si yeneeni riwaaya al munafiq, yamul rek si ki weddi, waaye sax ki nga xam ne nii da doon mbubboo woon lislaam, da daan mbubboo lislaam te gëmu ko, muy naafiq bi nga xam ne da daan feeñal si kaw ne jullit la waaye sa biir gëmul mbaa du ko jëfee. ñaar ñooñee ñépp lii la ñuy wax waliyadu billah, xamuma. si beneen riwaaya sami'tu nnaasa yaquluun, dama daan dégg rek nit ñi di wax may wax, maanaam toppe. moo taxit jullit bi war a xam ne lii di pas-pas, mbiru pas-pas du mbiru toppe. pas-pas comme niñ ko rombee woon si bind yi weesu, xam-xam la si ay tegtalam nga fas ko. xam-xam bu wér boo lal si kaw ay tegtal yu wér si téere borom bi subhanahu wa ta'ala ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga fas ko si sa xol, doo si toppe kenn. doo wax naan sama diw lii la wax lii laay wax, sama sëriñ lii la fas lii laay fas, sama baay si lii la nekkoon si laay nekk, sama maam si lii la nekkoon si laay nekk. déedéet. waaye xam-xam bu wér buy balloo si téere borom bi subhanahu wa ta'ala ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow jullit bi moom nga war a fas. bu ko defee ëllëg doo wax lii waa ji wax naan xamuma woon, dama déggoon nit ñi daan wax, ma daan wax li nit ñi daan wax, waliyadu billah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa yunaadi munaadin min as-samaa an kadab. bu ko defee am ku woote sa asamaan ne kii day ku weddi la, ku weddi woon la. fafrishu lahu min an-naar, kon bàmmeelam bi lalal leen ko sa sawara, maanaam waliyadu billah ay lali sawara si bàmmeel ba fa la fay nekkee. waftahu lahu baaban ila an-naar, ubbi leen bunt si bunti sawara ya mu koy fekk si bàmmeelam. fa yatihi min harriha wa samumiha, bu ko defee tàngooru sawara di ko fekk sa bàmmeel ba. ñu ubbil ko bunti si bunti sawara ya, mbugali sawara ya di ko fekk si bàmmeelam. wa yudayyaqu alayhi qabruhu hatta takhtalifa fihi adlaa'u, bu ko defee ñu xatalal ko bàmmeelam boobe ba faaram ya di duggante, waliyadu billah. wa yatihi rajulun qabihul wajh, bu nekkee si melokaan woowee am ku ko dikkal, waajoo xam ne ku ñaaw la. qabihu thiyaab, colin wu ñaaw lay sol. muntinu riix, xet gu bon lay indaale di xeeñ. fa yaqulu abshir billazi yasuuk, yow day xaaral fii lu lay metti, di ko bégal si lu metti ak lu bon. mu ne hada yawmuka alladi kunta tuwa'ad, sa bis bii lañ la doon dikk si àddina, bis bii lañ la doon wax saa su ne naan bàyyi ko xel, dina ñëw, mooy bis bii tey. fa yaqulu man ant, bu ko def naan ko yow yaay kan. fa wajhuka al wajhu yaji'u bi shar, sa kanam gii day aw ay ak mbon lay indi. fa yaqulu ana amaluka al xabiith, man maay sa jëf yu bon yi nga daan jëf, jëf yu ñaaw yi nga doon jëf mooy man mii. fa yaqulu rabbi la tuqimi saa, bu ko defee kooku it la muy wax mooy yow yàlla bu àdduna tukki, ndax la mu gis ci ay mbugal buñ ko ubbilee bunti sawara yi, la mu gis ci ay mbugal li kay xaar moo gën a metti fuuf sax la mu nekkee. ba bu ko defee dafay ñaan ne yàlla bu àdduna tukki, yàlla bu àdduna tukki. mbokk julli di xadis bi xadis bu màgg la, ab nettali bu rëy rëy la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
nettali ko woon saxaaba yi si jinaasa bi ñu nekkoon doon rob waa ji lu jiitu ñuy denc waa ji bokkoon si ansaari saxaabi yu boobee ñu tëral néew bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jël occasion bi nga xam ne nit ñi ñoom ñëpp ñi ngi xaar ne tekk ñuy bëgg a rob mu nettali leen nettali bii ngir mu mën a yegg seen xol yi fàttali leen li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne du jaas kenn ku ne mu yéex mu gaaw bis bi mi ngi lay xaar nga war koo waajalal ci jëf ju sell jëf ju baax te jëf yi gën a màgg jëf yi gën a am solo gën a rëy moo wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala ba tax na ñetti cosaan yi nga xam ne moom lañ lay laaj ci bàmmeel yow jullit nga war koo jox yittewu rëy ci sa dund jàng ko comme niñ ko waxee woon léegi jàngin wu wér fas ko fasin wu wér ngir nga nekk ci li nga xam ne moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala bind la ba ëllëg bis boobee bis bu jotee nga war a génn àdduna lépp loo fi amoon ci ay relation mu daal di dagg mbokkoo daal di dagg xaritoo daal di dagg lépp jeex takk nga war a jëm nag ci dund goo xam ne muy dundug barzax jóge fa dundu al axira nga xam ne dafay continuer éternellement du jeex ngel la waaye ki nga xam ne dafa jëfandikoo xelam ànd ak xelam na waajal loolee dara bañ koo këf fii ci àdduna moo xam poyeti àdduna la wala cheytaane la wala xarit la wala keneen la kum mënti doon bum la fëq ci lii nga xam ne moom mooy mbir mu màgg bi kon ñetti di ñetti cosaan yi nga xam ne moo tax borom téere bi taalif bind téere bi ngir jàngale ko ngir xamle ko ci fii la ci duggee nag benn bu ci nekk dina ko faram-fàcce xamale ko ak ana nan la ñuy xamee borom bi subhanahu wa ta'ala ak nan la ñuy taxawee cosaan bu mag boobee ñaareel ba ana nan la ñuy xamee sunu diine muy diine lislaam ak naka la ñuy taxawee cosaan bu mag boobee ñetteel ba ana kan mooy sunu yenente di muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ban aq moo war sunu digganteeg moom ba taxawal cosaan bu mag boobee ñetti cosaan yi nga xam ne moom mooy téere bi ci jotaay yii di ñëw ñu daal di koy faram-fàcce benn par benn wallahu ta'ala a'lam sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in